Moussa Diop 18 ans la amoon Pikine la dëkkoon quartier bu naxadi ca Ndakaaru ak waajuram ak ñeenti doom ndeyam Fatou am na 14 ans Amadou am na 12 ans Serhi Aïssatou ak Alioune 10 ans la ñu amoon seen papa Ibrahima maçon la woon seen yaay Awa daa doon jaay lëgum ca jaaba bi dund bi yombul woon dañu doon ñàkk-ñàkk waaye ñu ngi ànd te doon kontaan benn bés papa wopp na daa doon sojjot bés bu nekk mu ngi doon doy te am fièvre mënul woon liggéeyaati papa dafa sonn rek yaayam wax dina weer waaye papa weerul mu ngi gën a doy te gën a naxadi léegi yaayam wopp na itam moom itam daa doon sojjot di doy te am fièvre Moussa daa doon tiit bu rëy maman lu leen dal benn bés yaayam woow ko Moussa ñëwul toog faa ma wax la benn mbir Moussa toog am na 18 ans léegi góor la waaye kanam yaayam bu wopp mu ngi sentu goppam mel ni xale bu ndaw yaayam xool ko ak bët yu triste sa papa ak man ñu ngi wopp bu métti am nañu jàngoro bu ñu naan sida sida loolu woy lan jàngoro bu métti la bu rëy mënuñu ci weer Moussa xamul lu xew waaye docteur yi mën nañu yen faj déedéet sama doom amul garab pour faj sida mën nañu jël garab ngir dund tuuti rek waaye duñu dee Moussa sentu xolom toj déedéet mënu ngeen dee yaayam nattu ko tuuma naa sama doom waaye dëgg la waaye ku ñu toppato yaayam jooy xamuma sunu famille bëgguñu ñu dimbali dañu tiit ci sida dañu xalaat ne du nañu jël jàngoro bi bu ñu nu laalee waaye loolu dox la mënu jël sida ci laal nit xam naa waaye nit ñi dañu tiit ci lu ñu xamul weer yi romb papa ak yaayam gën a naxadi Moussa faa mu def lépp ci kër gi togg balaay toppatoo doom ndeyam yi mënul moon dem école faa mu des kër gi ngir toppatoo waajuram yu wopp yi Fatou 14 ans doon ko dimbali ni mu mën daa doon sàmm seex yi bi Moussa doon togg Amadou 12 ans xamul woon dëgg lu tax papa jànguwul ak ñun papa wopp na sama doom da wala nelaaw benn suba Moussa yiw mu dem xool papa waaye papa yëngatuwul papa dee na Moussa yuuxu papa yaayam ñëw mu jooy itam dem na sama doom sa papa dem na dëkkandoo yi ñëw nañu ngir suul gi waaye dañu doon sori ndax dañu doon tiit ci sida moo ko xay bu leen laal dara dañeen mën a jël jàngoro bi Moussa meer na mënoo jël sida noonu waaye dëkkandoo yi dégluwuñu ko ba papa deeyee yaayam gën a wopp mënul woon taxaw wala mu lekk benn weer ci ginnaaw déegu papa yaayam dee na itam Moussa am na 18 ans léegi góor la waaye orphelin la am na ñeenti doom ndeyam ci loxoom te kenn dimbalewul leen bi yaayam dee dëkkandoo yi ñëw nañu xale yi mënuñu des ñoŋ lekk nañu woo seen famille Moussa woo oncle Mamadou frère u papaam oncle s'il te plaît papa ak maman dee nañu ñu ngi soxla ndimbal oncle Mamadou tontu ko ci téléphone bi Moussa tuuma naa sa waajur waaye mënuma leen dimbali lu tax sunu famille ngeen nii am naa sama doom mënuma jox lekk ñeenti gémmiñ yu ren te sa waajur sida moo leen rey naka lay xamee ne amu leen ko itam amuñu sida tuuma naa mënuma jël risque oncle bi raqué téléphone bi Moussa oo tante Khady sœur yaayam tante s'il te plaît ñu ngi soxna la Moussa sama jëkkër bëggul mu ne sida dina dugg sunu kër bu ñu jëlee waaye tante tuuma naa mu rak itam Moussa oo famille bi yëpp ñépp am nañu excuse dama naxadi amuñu place dañu tiit ci sida du sunu responsabilité kenn bëggul dimbali leen dëkkandoo yi wax nañu ci woo services sociaux yi xale yi mënuñu des ñoŋ lekk mag bi am na 18 ans waaye yeneen yi majeuruñu dadeet Moussa yuuxu duñu ànd famille lañu waaye am nga 18 ans rek mën a toppatoo ñeenti xale mën naa ko mag laa léegi guddi googu Moussa xool doom ndeyam yi ñu nelaw Fatou 14 ans Amadou 12 ans Serhi 10 ans moom rek lañu am moom waxambaane bu am 18 ans rek naka lay def naka lay doxee seen lekk seen yére ak seen sàmm xamul woon waaye xam na benn mbir du leen bàyyi ñu dem dañuy ànd lu mu mën di doon suba sa problème yi tàmbalee borom kër gi ñëw Moussa xaalis kër gi fu mu nekk monsieur sama waajur dee nañu amuma xaalis amul xaalis kon da ngeen di wax a génne waaye fu ñu jëm xale lañu du sama problème am ngeen benn ayu bés ngir fay wala ngeen génne Moussa natt xaalis bi mu am 3000 francs rek la woon xaalis kër gi 25000 francs la woon amul woon lu doy lekku bi itam manqué
ceeb des na ak tuuti diwtiir rek xale yi xiif nañu. Moussa dama xiif Alioune doon jooy xam naa sama doom dinaa wuti lekk waaye naka am na 18 ans waaye amul expérience amul diplôme ba tey. Moussa jël décision faamu uti liggéey lu mu mën di doon ngir jox sa famille mu lekk mu bàyyi Fatou 14 ans mu sàmm xale yi maa ngi wuti liggéey dinaa dellu si ngoon waaye Moussa fu ngay dem wuti xaalis ngir ñu lekk mu dox ci Pikine yépp di laaj am ngeen liggéey mën naa def lu nekk am nga expérience déedéet waaye bëgg naa jàng am naa 18 ans góor bu sérieux la tuuma naa ñu ngi wuti ku xam liggéey fépp tontu bi beneen la woon amul expérience amul liggéey mujj gi ca jaaba Sandaga benn góor bu doon jaay saak ne ko mën ngaa yeppi saak yi pour client yi dinaa la jox 1000 francs bés bu nekk 1000 francs bariwul woon waaye gën a amul dara baax na jaajëf monsieur Moussa yeppi saak yi bés bi yépp saak yu diis la woon loxam ak ginnaawam doon métti waaye mu continuer ngoon gi góor bi jox ko 500 francs Moussa jëndi ceeb tuuti diwtiir ak xorom loolu rek la mën a jënd bi mu eggee kër xale yi kontaan am nga lekk Moussa togg ceeb weex amul yàpp amul lëgum ceeb rek ak tuuti diwtiir ak xorom xale yi lekk ni xew bu rëy neex na lool Amadou wax Moussa ree bu triste neexul woon ceeb rek la woon waaye pour xale yu xiif neex na bés yi romb Moussa liggéey bés bu nekk ca jaaba bi 500 francs parfois 600 wala 400 doy na rek ngir jënd ceeb parfois sardine xale yi doon doy Moussa itam doon doy waaye ñu ngi dund waaye problème xaalis kër gi des na borom kër gi doon ñëw ayu bés Moussa kër gi ndax yàlla monsieur jox ma tuuti temps jox naa le temps faa ma fay wala nga génne benn weer ci ginnaaw déggu maman borom kër gi ñëw ak ñaari góor pare na da ngeen di génne tey ji waaye amul waaye jëleen seen yëf te ngeen génne kër gi Moussa ak doom dayam yi jëleen seeni tuuti yëf te génne kër gi. fu nu neelaw Fatou laaj xamuma Moussa wax dëgg bi guddi googu mbedd lañu neelaw ci karton suuf bi deewi seex yi doon jooy Amadou itam Moussa nat leen ñépp ci xolam dina baax maa ngi leen ko wax dina baax waaye ci biir xolam wóoru ko woon Moussa ak doom daya ngi mbedd lañu dëkki léegi suuf pont lañu doon neelaw ak yeneen nit yu amul kër am nañu baax dañu doon bokk seen lekk parfois am nañu bon dañu doon sàcc xeex wala jël drogue Moussa foo mu aar doom dayam yi saa su nekk guddi neelaw woon bu baax ndax daa doon wàcc bëggul kenn def lu bon xale yi bés bi mu doon liggéey ca jaaba bi xale yi des suuf pont bi ak Fatou moo leen doon wàcc Moussa daa doon am 500 francs bés bu nekk mu jënd mburu ak sardine ngir seen lekk xale yi sangawuñu bu baax amul woon ndox te seen yére daa doon salte Amadou wupp na mu am fièvre faw mu dem hôpital Fatou wax ak yan xaalis amu ngi dara waaye mu ngi wopp Moussa yóbbu Amadou ca centre de santé docteur bi xool ko pneumonie la am soxla naa antibiotique ñaata la 5000 francs Moussa amoon na 2000 francs rek amuma lu doy kon mënuma ko faj waaye dina dee tuum naa noonu la Moussa génn ak Amadou te mu doon jooy ndax frère am mu ngi wopp te mënul woon def dara léegi mu am xalaat mu dem gis góor bi ca jaaba bi doon jox ko liggéey monsieur s'il te plaît sama frère mu ngi wopp soxla naa 5000 francs gi jënd garab mën jëmu ko leeb dinaa liggéey te doo ma fay ñaari ayu bés ngir fay la góor bi xool ko bu yàgg baax na waaye di nga liggéeyal ma bés bu nekk am naa benn weer waa monsieur jërëjëf Moussa jënd garab yi Amadou weer waaye léegi Moussa faw mu liggéey benn weer te du am xaalis naka lay joxe seen lekk Fatou jël décision Moussa man itam dinaa liggéey déedéet am nga 14 ans te yow am nga 18 ans waaye yaa ngi liggéey mën naa dimbali itam Fatou fay na liggéey kër benn jigéen bu am xaalis daa doon foot yéreem te balaay këram mu doon am 300 francs bés bu nekk léegi Fatou ak Moussa ñaar ñépp mu ngi doon liggéey Amadou 12 ans doon sàmm seex yu am 10 ans xale ñoo doon toppatoo xale waaye au moins ñu ngi dund benn bés benn góor jege Moussa ca jaaba bi xale bi bëgg nga am xaalis bu bari waaw naka ñëwal ak man dinaa la wane góor bi yóbbu Moussa quartier bu lëndëm gis nga paquet yi da nga koy joxe ci adresse bii te ñu jox la 5000 francs Moussa xool paquet yi xelam ne ko lii baaxul lu nekk ci paquet yi bul laaj bëgg nga xaalis bi wala déedéet Moussa xalaat doom ndeyam yi xiif
5000 francs xaalis bu bari la woon waaye mu fàttaleku li papa waxoon ko Moussa sama doom bul def mukk lu nekkul ci yoon même bu nga gën a naxade sàmbal sa kër sa déedéet Moussa wax duma ko def góor bi mer dof nga Moussa daw mu continuer liggéey ci yoon même bu méttee wala mu amee tuuti xaalis. ñetti weer ci ginnaaw déegu seen waajur Moussa ak doom deyam yi ñu ngi doon dund ba tey ci mbedd bi benn bés benn jigéen ñëw na ci jaaba bi Aminata Diagne la tudd liggéeyu association lay def ngir dimbali xale yi mu gis Moussa mu yebbi ay sak yu diis waxambaane bu am fukk ak juróom fukk waaye mu ngi liggéey ni góor bu mag xale bi ñëwal fii Moussa jege ko waaye mu ngi doon samb boppam ñaata at nga am fukk ak ñaar lii la texte bi wax lu tax ngay liggéey doo dem école mënuma faa ma jox sama frère ak sœur ni lekk sa waajur ñu ngi fa dee nañu sida moo leen rey Aminata dëgëral kanamam te sa famille oncle tante dañu bañ dimbalinu dañu tiit ki sida ñaata doom day nga am ñeent Fatou am na 15 ans Amadou 12 ans seex yi Aïssatou ak Alioune 4 ans fu leen dëkk Moussa dëpp boppam ndax kersa ci mbedd bi suuf pont bi Aminata tiit na lool xale yu am fukk ak ñaar 12 ans di dund ci mbedd bi amunu keneen ñëwal yóbbu ma fa ngeen dëkk ma xool sa doom ndeyam yi Moussa randaayu na tuuti xëy na daa bëgg a yóbbu leen orphelinat duma leen kàppali Aminata wax ko dànk bëgg naa rekk xool naka laa leen mën a dimbale Moussa yóbbu ko suuf pont ba Aminata gis ñeenti xale yi salte nañu doy nañu seen yére yaa ngi tooj seex yi ñu ngi doon jooy ci xiif sama yàlla mu wax ko ndànk naka ngeen di dunde ñu ngi fallu Moussa wax ko ak fital Aminata jël décision maa ngi liggéey ci SOS village d'enfants ñu ngi dimbali orphelin yi dinaa xool lu nu mën def ngir dimbali leen dinañu dimbali waaw waaye dina jël temps faaw ma def ay papier ak weer vérification ñaata temps xamuma xëy na ay ayu bés semaine xëy na ayu weer baax na bi nu koy xaar jëlal lii Aminata jox ko 20 000 francs ngir nga jënd lekk ak yére Moussa xool xaalis bi gëmu ko woon xamuma lu may wax bul wax dara jëndal sa doom dayam lekk rekk te am espoir ayu bés yi ci ginnaaw Aminata daa doon ñëw bés bu nekk daa doon indi lekk yére ak jàngo yëf ngir xale yi mu jël ay photo mu bind ay formulaire mu wax ak nite yu bari dinanu leen fenn kër mu doon wax du orphelinat kër dëgg fu ngeen mën a des ànd Moussa nanguwul woon gëm ko ba mu am ñaari weer ci ginnaaw Aminata ñëw ak xibaar bu neex Moussa am naa xibaar bu neex association bi nangu na dimbali leen dëgg-dëgg waaw dinanu leen jox tuuti kër dinanu fay xaalis kër gi dinanu leen jox lekk te nu bind leen école Moussa jooy na am na ay weer mooy dikk mu jooy waaye jooyu mbégte la woon jërëjëf jërëjëf lool yeyoo ngeen ko xale yu am fital ngeen benn ayu bés ci ginnaaw Moussa ak doom been yi dugg nañ ci seen tuuti kër ca Pikine rëywul woon ñaari nekk la woon benn ngir jigéen yi Fatou ak seex yi benn ngir góor ñi Moussa Amadou ak Alioune waaye ci ñoom mel na ni kër bu rëy am nañu kër dëgg seex yi doon yuuxu dinanu nelaw ci nekk Amadou wax SOS village d'enfants jox leen ay matelas couverture plate ak cin ñuy toggee Aminata daa doon ñëw xool leen naka ngeen def soxla ngeen dara ñu ngi ci jàmm Moussa wax mel na ni gént du gént sa dund bu bees la association bi jox na nan itam 30 000 francs weer bu nekk ngir lekk ak yeneen yëf xaalis bu bari la woon Moussa doon natt lépp ni góor gu mag daa doon jënd ceeb diw jën ak lëgum daa doon sàmb xaalis bi ngir bu leen yàq waaye li gën a solo xale yi dem nañu école Fatou ak Amadou bind nañu école primaire seex yi école maternelle Moussa itam bëgg na dem école waaye nakk na ñaari at am na 13 ans
waaye CM1 la nekk. du problème maître bi wax di nga rattraper am na xel. Moussa bëgg na école lool jàng bind xayma daa doon jàng bés bu nekk ci ngoon après mu toggal sa doom ndeyam yi ndax même bu ñu amee kër Moussa mooy chef de famille bi mooy togg mooy balaaye mooy xool devoir yi mooy nelawal xale yi ngoon. am 13 ans mu doon yaay ak papa ngir ñeenti xale dëkkandoo yi doon leen xool parfois xale yi ñoom rek ñoo dëkk fii waaw seen waajur sida moo leen rey. am na dëkkandoo yu doon tiit sida sor leen waaye yeneen yi baax nañu. madame Thiam dëkkandoo bi daa doon indi lekk parfois ngir xale yi mu doon wax jërëjëf madame. benn bés oncle Mamadou ñëw oncle bi bàyyi woon leen. Moussa dégg naa ne am ngeen kër léegi. waaw mën naa dugg. Moussa randaayu na tuuti góor ji bàyyi woon nañu bin ko soxla woon waaye mu bàyyi ko mu dugg. oncle Mamadou xool kër gi xale yi salte nañu lekk nañu ba suur sol nañu uniforme école. ñu ngi ci jàmm. waaw ndax association bi du ndax yow. oncle bi dëpp boppam. Moussa tuumu naa dama woon tiit ci sida tiit ne mënuma jox lekk ñépp danga bàyyi woon nu bi nu ko gën a soxla woon. xam naa juum naa ndax mën nga ma baal. Moussa xool ko bu yàgg xamuma xëy na benn bés waaye du tey. oncle bi dem. Faatu laaj Moussa lu tax mbaalu ko ndax bàyyi na nu nelaw ci mbedd bi ndax tànnale tiitaangi am ci place mu dimbalinu xëy na benn bés dinaa ko baal waaye du léegi. at yi romb dund bi baax na léegi waaye yombuwul woon. Moussa am na 24 ans Fatou 20 ans Amadou 18 ans seex yi 16 ans ñëpp ñu mi dem école suur nañu am nañu kër waaye Moussa mu ngi yebbi lu diis ci loxoom. 24 ans au lieu mu génn di sabaat ak xale ne yi mu ngi toggal xale ñeenti ci kër gi. au lieu mu génn mu ngi xool devoir yi. au lieu mu genti ci mbëggeel mu ngi tiit ci xaalis kër gi ak lekk bi. musul am xale ne mu ngi jóge ci xale dem directement ci papa. parfois daa doon tey bu metti mënumaati mu doon wax Aminata bi doon ñëw xool leen. da nga tey normal la. am naa 24 ans ñaar fukk ak ñeenti ma war a nekk ak sama xarit yi tànk football génn waaye maa ngi fii di toppatoo ñeenti xale. liggéey bu rëy ngay def Moussa waaye tey naa parfois bëgg naa nekk xale rek. Aminata xam na ko. bëgg nga nu fenn famille d'accueil kën ku mën a jël liggéey bi. déedéet Moussa nanguwul du nu kàppali ñu ngi des ànd kon faw nga continuer. xam naa ca école bi yombuwul woon saa su nekk yeneen élèves yi doon ko naxadi. Moussa orphelin sida moo nii sa waajur sida moo leen rey yow itam am nga sida bul nu jege. Moussa xeex na waat yu bari ngir aar ndeyjooram ak bu sa famille. directeur bi woo ko. Moussa du nu xeex ci école bi. monsieur dañuy wax ne am naa sida ne sama famille am na sida te dëgg la. déedéet sama waajur dee nañu ci sida waaye ñun amuñu ko te lu tax ngay xeex ndax dañuy salte seen tuur. directeur bi mucc. Moussa xam naa waaye violence du solution bi te lu may war a def bàyyi leen ñu may saga. déedéet wane leen ne juum nañu ci sa réussite ci nekk nit bu baax. Moussa topp conseil boobu liggéey na bu metti ci école bi liggéey bu dëgër moo doon jëkk ci classe bi am na BFM ak mention. sa doom de yi itam ñu ngi doon liggéey bu baax. Fatou xam na français lool. Amadou mathématique. seex yi dañu doon créatif. benn bés benn journaliste ñëw interviewé leen. Moussa da nga nekk exemple ngir orphelin yu bari naka ngay defee. maa ngi def li ma war a def sama waajur dee nañu faaw ma toppatoo sama doom de yi man la. doo regretter lan ndax amuloo xale ne bu normal. Moussa xalaat. parfois waaw maa ngi xool yeneen waxambaane ñu ngi saba amu ngi responsabilité te maa ngi am tuuti jaxase jaloux waaye bu ma xoolee sama doom de yi ñu ngi dem école ñu ngi lekk ñu ngi kontaan te ma naan lii méngoo na valait le coup.
lan mooy sa gént nekk docteur ngir dimbali yeneen nit ni sama waajur ngir yeneen xale bu leen nekk orphelin ndax sida. interview bi génn na nit yu bari xool leen tiit ci histoire Moussa. nit yi yónni nañu xaalis yére teere lu tax nit ñi dimbali nu léegi Amadou laaj ndax dégg na ni suñu histoire te mu ngi leen metti baax na waaw waaye mënuñu dëng ci baaxu nit ñi rekk faaw nu liggéey bu metti itam ngir tabax suñu futur. Moussa am na bac bi mu amee 20 ans ak mention mu dugg université Ndakaaru ci médecine. Fatou am na 22 ans léegi seconde la nekk élève bu baax. Amadou 20 ans 4e la nekk élève bu baax itam. seex yi 18 ans CM2 la ñu nekk ñépp ñu ngi dem école bu baax. association SOS village d'enfants continué na dimbali leen waaye Moussa fenn liggéeyu week-end bi ngir am xaalis bu bari. liggéey bi bari na Aminata wax soxla bu loo liggéey waaw bëgg naa sama doom day am lu gën a tuuti rekk bëgg naa ñi am teere jàngoo yëf yére yu bees. dund bi yombul woon ba tey Moussa faw ma doon togg balaay toppatoo xale yi te léegi mu war a jàng médecine itam daa doon nelaw ñeenti waat ci guddi daa doon tey saa su nekk waaye mu ngi doon fital. benn bés Fatou ne ko Moussa joxe nga sa dund ngir ñun déedéet joxewo ma dara waaw man ngoon woon bàyyi orphelinaatu dund sa dund waaye defloo ko sama famille ngeen dunu bàyyi suñu famille bu ma màggee dinaa la dimbali dinaa liggéey dinaa am xaalis te dinga mën a nelaw. Moussa ree sœur bu baax nga. at yu bari romb Moussa nekk na docteur am na 28 ans liggéey na ca hôpital public daa doon faj mi am sida te du leen laaj xaalis. lu tax gratuitement benn collègue laaj ko ndax sida moo rey sama waajur ndax sida moo yàq sama famille bëgg naa dimbali yeneen nit bu leen dund li ma dundoon. Fatou nekk na enseignante daa doon jàngale ci école primaire. Amadou nekk ingénieur seex yi dem nañu université itam ñépp réussir nañu même ci lépp même ci déegu seen waajur ci ñàkk ci réjection bi. benn bés Moussa dellu ca pont bi mu gis yeneen xale ñu fa nelaw léegi orphelin ñoom rekk xiif nañu mu jege leen soxla ne ndimbal xale yi xool ko ak tiitaange. kun ngeen nit ku mel ni ñun am na yàgg mu jox leen xaalis lekk te mu jox leen lu gën a solo espoir. dund bi metti na léegi waaye du nekk nii ba faw bu ngeen fitalee bu ngeen àndee bu ngeen sàmmee espoir da ngeen mën a génn man lay preuve di. yow nelaw nga ci mbedd bi itam waaw fii dëgg ak sama ñeenti doom ndey orphelin lañu woon suñu waaju dee nañu ci sida kenn bëggul woon dimbalinu te léegi docteur la sama doom ndey yi réussir na mi ñépp am nañu kër ñu ngi ci jàmm bëtu xale yi leer dëgg te da ngeen ko mën a def itam bu leen décourager mukk. Moussa yóbbu leen ca SOS village d'enfants ni Aminata defee wan ngir moom. tey jii Moussa am na 38 ans mu ngi sëy am na doom boppam léegi waaye du fàtte mukk fu mu jóge mu ngi liggéey ba tey ak orphelin u sida yi mu ngi leen di dimbali jox leen espoir. lu tax ngay def lii nu ko laaj kenn dimbali mu won ma léegi sama tuur la ma dimbali yeneen yi. histoire am mu ngi fitar junni nit orphelin xale yu nekk ci coono nit yu xalaat ne pare nañu bu Moussa mënee ko def ñu naan kon man itam mën naa ko te loolu mooy héritage bu gën a rëy bu mu mën a bàyyi.